صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر فلاهي بكوني أنت ربي قديمه عجيب في جانب عن النفر رديت عن المولى وعن خير قلبه عليه سلام من له حكم السفر صلاة وتسليم مع البسم سرمدا على من به مكسين مع الأمن والبصر فراري بالمختار من قبل قادني مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت سكونا بعد حمد مخلد لباب ما در الذي فازه القدر صلاة الذي ألوه وأقبل به tey jii ñuy amal bis boo xam ne waa daara ji ñoo koy amal léegi dañ koy laaj liggéey daara ji moom nan la ko gisee ak rafet na ko moom nan la affaire bi léegi nii boo demee si saal kan bisimilah kàddu yow. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. di ko njukkal bu baax a baax di am rek contentement bu baax di ñëw ci bis bi nga xam ne suñu saa yi bu baax la dëgg nekk tey ñu ñëwoon ci bis boo xamante ne bisu ndigal daara ji la am màggale di ci ginnaaw suñu ci ñëw ci daara bi tey ñu ñëw ci ñëw dañuy xool xam liggéey bi nan la ko gisee daal seetlu na man affaire bi ñu gën a leer daal waaw liggéey bi wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool ndax dañ koy jàng nañ ko ay kaamil suñ ko nii ñuy séddale ak ñi te sëñ bi waxtaan na waxtaan am solo te moom ko saa yoo déggee am waxtaanam li ma rek lay waxtaan ndaw ñu jub am xam-xam ndaw ñu jub am xam-xam loolu rek lay waxtaan man mën nga ne chaque année rek dañu lay wax kon maa ngi sonn sama seen daara yi nekk ci daara ji yëpp ak sama nekk daara yëpp ñu nekk biir réew bi ci dëkk réew ba fépp rek képp koo xamante ni doo nga jàngee ni ci daara ji bu bis bi jotee nga di ko xam te di ko déglu xel bu baax tey teew ndax wax dëgg yàlla ne bis bi moom suñu ko def ay moom saa yu baat yi ci la nekk ndax sëriñ bi nga xam ne moo la jàngal alxuraan moom chaque weer wala chaque 15 jours da ngaa war di ko seet si di ko siyaare ndax dëgg yàlla na nga xam ne yéen a ngi ko alxuraan mooy sa sëriñ wala sëriñ bi wax kon wax dëgg yàlla amaan na mbégte bu baax a baax a baax wax ji moom wax na ko wax bu am solo di mën a ñëpp dégg boo xamante ni nii buñ ko gisoon ci mboolem dongee daara ji ñëpp dañu ko mën a jëriñ daal kàddu yi rafet na am na solo léegi boo defee dañuy jàll ci commission organisation bi ñu jiital Serigne Bass Diop mu leer lan organisation bi wàllum wàññi nan la demee tey nan la ñu organisé affaire bi